ndaw soosu nga xam da doon xeex ngir askanu Sénégal da doon xeex ngir Fouta Sansé mu jékki-jékki Sansé moom ci boppam te Fouta Sansé moo nekk nii ba tey fi mu toll nii dafa toog ngir di saaga képp koo xam ne da ngay taxaw ngir Sansé Sénégal wala nga taxaw ngir jëmale Sénégal kanam mu taxaw di la saaga parce que dañ ko fay ndax ku lokkat di nga loogal Pape Alé Niang moo ko doon wax te dañ ñaan lu deful waxul lu ay di jàmbat actuellement nii moom bépp télé bu mu toog wala bépp scène bu mu toog li muy njëkk a def mooy Ousmane Sonko la njëkk a xas wala mu teg ci deram lu ñaaw te li muy wax xamu ci dara lu ay kàcc ak ay fen. mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko mi ngi des ba tey ci làmmiñu nit ñi bii yoon kii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moom moo aaye ndax kat dafa def live di def ay révélation yoo xamante ni yu doy waar ci Ndeye Khady Ndiaye ci biir live am bi mu daal di wane ay caméra de surveillance muy xam ne kat kii di Ndeye Khady Ndiaye moom moo ko may mu daal di cay teg ne am na ay audio yoo xamante ni moom ak Ndeye Khady Ndiaye ñoom ñoo ci doon waxtaan ci la tëkkoo Ndeye Khady Ndiaye muy wax ne na Ndeye Khady Ndiaye génn tontu ko lu ko mooy rek moom dana partagé li nga xamante ni moom moo di audio yi ñu taxaw wax ak ki nga xamante ni moo di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ndax moom ku nekk war a wax ba mu des moom ndax moom li mu fi def mi ngi ne weng weer yële ñu weesu doon na génn di dal ci kaw gouvernement bi nekkat defaluñ dara Fouta di wax ne kat gouvernement bi fu mu jaar moom du fa jaar daa dina leen bàyyi waaye kat dafa mel ne dañoo toog ab diir rek mu daal di génn yor oto yor xaalis bu bari di yaataa yumbe wax ne kat daa dinay dellu ci ki nga xamante ni moo di Macky Sall kon Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi noppil dégluwun say wax te yow xam nañ ne tekkiwoo dara ñuy wax ne yii nii dafa war a jeex ci réew mi ndax bu kenn rëccee ca làng ga ñëw daal di taal live-am di commencé wax joo xamante ni tegu ko fenn moo tax kii di Ndeye Khady Ndiaye dafa war a porter plainte ki nga xamante ni moo di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi loolu day tax ñu daal di dugg ci plainte bi nga xamante ni ñii di avocat yi Ndeye Khady Ndiaye daal nañ koy def kii di Adji Sarr ndax bu ngeen fàttalikoo am na ab vidéo bu doon circuler ci réseaux sociaux yi ñuy wax ne kii di Adji Sarr moom moo filmé Ndeye Khady Ndiaye ginnaaw bi muy waxtaan ak doyen des juges mu mel ne loolu kat lii di avocat yi Ndeye Khady Ndiaye bàyyiwun mu sedd daal dinañ koy porter plainte boole ci ki nga xamante ni moom moo di Françoise Hélène Gaye ndax lu nekk yàq na ko kii di Ndeye Khady Ndiaye lii bu ngeen ko seetloo day mel ne acharnement ndax waxatuñ dara kii di Adji Sarr mais dafa mel ne kii di Ndeye Khady Ndiaye moom mooy principalu dossier bi ndax lu nu jël rek daal di koy teg ci deram ndax kenn laayifaltu kii di Ousmane Sonko léegi Ndeye Khady Ndiaye la ñuy laayifal. enquêteur baa ngi toog secrétaire baa ngi taxaw ma del na ko aji mu ne ma naam ma ne ko li nga def de la commune ku la ci dugal mu ne pat kenn dugalu ma ci ñoom ñi ngi taxaw de ma ne ko aji sama kër yan type de massage moo fa am ñoom ñi ngi taxaw de mun leen tonifiant ak relaxant loolu moo am ci kër ga su ko mooy yëpp ay produits la ay gommage ay pédicure yooyu comme lu ma ko limee woon. l'œil de la commune. ma ne kon aji yow li boo fa defoon dara est-ce que xam nga ne man sant ma la ko mënuma mosoo sant lu bon ma ne ko aji yow premier jour ba ma la jëlaatee nga ñëw si biir cabine bi lan laa la wax sa saal. l'œil de la commune. mënuma da nga ma na nga góorgóorlu te nga liggéey te nga moytu ay fen day taalam réew. mu mel ne fii réew mi toll ku amul fulla ñu daal di bëree daanu ci sa kaw bu fekkee say mbir dafa nekk ci yoon te lu nekk ñu di la ko wax mu mel ne dossier bi sax viol daf ci amut ndax dafa am ñaari mbir yoo xamante ne nii buñ ko génnee ci viol amatu fa mu mel ne li ñuy tuddee lii di pénétration maanaam siix beneen bi ci topp mooy certificat médical bi nga xamante ne nii moom la docteur di def mu mel ne docteur yi joxe nañ seen xalaat ci wàllu viol bi nga xamante ni kii di Adji Sarr giñ ne ko Ousmane Sonko ci plateau bi nga xamante ni moom mooy am fële ca DTV benn médecin boo xamante ni daal dina yëkkati kàddu wax ne kat moom gëmul li nga xamante ni moom moo di viol bi te kii di Adji Sarr giñ ko Ousmane Sonko. ci mbirum viol li ñuy jàngal de man viol man li ma xam ci viol de la commune dina am pénétration ñaareel bi le certificat médical est l'élément fondamental je parle sous le couvert d'une personne assermentée le certificat médical est un élément fondamental en cas de la commune bu fekkee nag li ñuy wax ci presse parce que man gisuma certificat médical bu ñu waxee ko def aussi moi je le connais très bien c'est quelqu'un avec qui j'ai travaillé depuis des années xam naa honnêteté xam naa gëm liggéeyam te même hôpital ba mu nekk sax kenn yebbu ko non ci ñun la nekk man xam naa ko bu baax xëy na am na lu bëri sax luñ ko xañ ci hôpital bi c'est parce que de la commune te nit ku nekk nag booy waxal teg doomu aadama loolu dal na ko xel non li may wax man dama ko xam et loolu ku dem hôpital ñi nekk dans la médecine yëpp xam nañ ko te du koo xam ni sax dafa dekkoon dans le privé dañ ko indil dans son service dans un service public
man dama gëm man la mu wax man moom laa gëm man gëmuma leneen donc man pour man. d'autant plus que dafa prêter serment. dama la sax jikko moo tax ma yor doomu aadama. jikko am na solo kay. collègue de travail moo tax ma ne. xam nga booy liggéey nit da ngay xam nit ki. dëgg la. man xam naa ko boobu ba tey kenn déggu ko mu wax ci maanute moo tax xam naa kenn du ko dégg mu wax. et c'est que ni en son âme et conscience ci loolu la def la mu def te man la mu wax man pour man jusqu'à preuve du contraire man loolu laay jàpp. lan nga jàpp ne loolu. non xam nga dañ ni ci certificat bi nee nañ. ñetti fan yi jiitu yëpp. amul rapport te loolu c'est sur la base parce que gynécologue la xam na lu muy def prélèvement pour mën a xam loolu. benn ñaareel bi aussi ñu ne dañ koy violer ku ñuy violer dafay perdre hyménam ci lu ci PSPS ça veut dire que ndawam. bu ñëwee ne kii bu mu perdre ndawaram bu tey. donc ñaari éléments yooyu en même temps aussi dafay am notion de violence. yi ci am ci gaañu. waaw non gaañu sax fi ñu ko la parce que da ngay forcer nit ki quoi. ñett yooyu yëpp kenn établir te même boo demee ci même li ñuy wax code de procédure pénale éléments yooyu daf ci am fondamental. maîtresse la ci. maintenant ci gis-gis man. pour man gars yi chercher tuñu problème viol problème mu moralité dañuy seet. pour yàq nit ki sur le plan moral. ko docteur Guèye muy xamle ba tey ne lii di certificat de médical bi bokk na ci point yi nga xamante ni moom mooy dëggal lii di viol te certificat bi nga xamante ni moom la ñu defal kii di Adji Sarr amul dara luy wane ne kat viol am na foofu. docteur Guèye di wax ba tey ne ki nga xamante ni moom moo def certificat de médical bi moom kat ku dëggu la te it dafa fonk liggéeyam ñëpp xam nañ ko ci hôpital bi nga xamante ni moom la nekk ba tax na bu ñuy wax ci moom day nekk loo xamante ni lu dëggu ci ñoom la mu mel ne Adji Sarr li muy def nii day guddal ab jël dong. ndax bu fekkee ne kat li nga xamante ni mooy ñaari poñ yoo xam ni wax na ne kat mooy tax ñu njortu ne viol am na mooy lii di certificat ak lu ñuy wax pénétration te dafa mel ne ñaar yi yëpp amul ci li nga xamante ni moom mooy viol bi Adji Sarr giiñ Ousmane Sonko. kon yoon lan lay xaar ci mbir mi bu fekkee ne am na ay éléments yoo xam ni day dëggal ne kat viol amu fi kon yoon lan lay yàggal ci mbir mi ak ñoom lan la ñu bëgg ci mbir mi jërë ngeen jëf.